grand marabout tradipraticien bi di Thierno Hamidou bàyyi ko fee ci réewum Nigéria ñëw fi ci réewum Sénégal féete nag diwaanu Casamance ngeen mën koo jot ci 77 456 53 30 moom Thierno Hamidou day def bépp fànn seet day seet ci ndox di seet ci suuf soo bëggee sax mu fanaanoo la wax la say sarax nga daal di koy génnee sa biddu daal di fenk ba ci yow mbokk mi bëgg bayre góor ak jigéen wala jaaro bayra moom Thierno Hamidou da ciy def yu mucc ay ba ci yow mbokk mi nga xam ne say buntu wërsëg dafa tëju dawal daal di seeti Thierno Hamidou mu daal di lay tijji ca na mu gën a gaawee ba tey Thierno Hamidou fàttuwul mbokk mi nga xam ne dafa am jafe-jafe ci wér-gu-yaramam moo xam tawat ju mën a doon boo seetee Thierno Hamidou mu daal di lay saafaraal loolu ba tey yow mi jàng ba am say lijaasa génn réew mi daal di lay të nga am jafe-jafe kayit da ngay daal di seeti Thierno Hamidou mu daal di lay saafaraal loolu ma ni yow mbokk mi yor ay terrain am jafe-jafe jaay ko daal di lay të da ngay daal di seeti Thierno Hamidou mu daal di lay ñaanal nga daal di koy jaay ca na mu gën a gaawee man mbokk yi kon kooku mooy Thierno Hamidou bàyyi ko fee ci réewum Nigéria ñëw fi ci réewum Sénégal fett nag diwaanu Gambie doon ku yàlla may waaye ku yàlla baaxal ci lasaraar ngeen mën koo jot ci 77 456 53 30. bëggee ci ni ñun sénégalais yi kontaan ci patriote yi kontaan ci képp kuy patriote ak kuy sénégalais rek bëgg Sénégal te yàlla rek tax alhamdulilah Ousmane Sonko mi ngi si jàmm wér a wér jaar na fi nga xam ne nii Vélingara metti woon na trop génne Kolda Macky Sall rey fa benn nit mu génne Kolda mu neex trop mu dugg Vélingara jaar jawbe gis ngeen jawbe dafa dugg rek làkkar ma seen i tàkk xam nga waa jawbe xamuñu loolu ay ab dëkk bu ndaw la dëkku marché la luuma rek la gars yi sànni làkkar ma seen gulum bu ñoom dañoo xëy baare yoon bi te Ousmane Sonko yegg seegul bref mandat du waa ñoonu Vélingara noonu fépp la gars yi di gaase maanaam Macky Sall dafa mel ni dafa jël arme bi nekkoon Dakar yóbbu ko ci àll bi pour fu Ousmane Sonko jaar rek ñu ne ko fii du fii dem Ousmane Sonko taxi la mujj jël taxi maanaam taxi maa ni moom fan yi xam naa dina dox ñun moom actuellement nii bay buñ dem tak ci kalandoo yi Ousmane Sonko kalandoo la jër pour dugg ci biir dëkk bi pour nit ñi génn xam ngeen ni Vélingara Ousmane Sonko dafa neex ndax Ousmane Sonko bu duggee Vélingara day mel ni biir Bawol la dugg c'est parce que askan yëpp ay génn te pourtant ay dëkk yu ndaw la lii suñu borom def ci doomu aadama bi teel a nangu moo gën day yombale dóor Ousmane Sonko maanaam garab gi nar a doon penc ab law bi di ko gis ba koy gor gis nga dëgg bu réeré ci am penc ñu koy wër suuf ba ngoon jot rek lambal taatu kilifa ga te xam ne moo dajee suuf Macky Sall nag dëgg ji mi ngi ci taatam daa war a jóg dëgg ji feeñ Macky Sall lii lu ko fi jar bàyyil Ousmane Sonko mu circulé dem yoonam ci jàmm ak salaam yow li nga bëgg amagoo ko mën ngaa jàpp Ousmane Sonko lu tax mënoo ko jàpp jàppal Ousmane Sonko boo ko jàppee lii lépp dootul am comme que mënoo ko jàpp bàyyi ko mu circulé lii da koy gën a yokk ay ñu ko bëgg toujours yaa ngi wutal sa bopp ay noon dafa sama benn xarit bu nekk jawbe xam nga man jawbe yàgg naa fa dem mu ni ma Ousmane Sonko bëgguma ko woon de mais lii dafa tax ma gën ko bëgg man ko lu tax mu ni Macky Sall maanaam ni mu koy bundoxatal nii mel ni Ousmane Sonko nekkul sénégalais man ko pourtant sénégalais la mais Macky Sall dafa yaakaar ne moom Sénégal moom rek moo war a circuler keneen amul droit circuler nu mu la neexee Macky Sall da ngay fen waxoo dëgg Antoine Diome da ngay duul waxoo dëgg Antoine Diome duulkat bi gën a mag ci sénégalais moo Antoine Diome général Moussa Fall Ismaïla Madior Fall ay duulkat ngeen Ousmane Sonko dina circuler dugg na Tamba mu neex mu jaar jaw bi li nga def fu mu jaar dëkk bi day neex bu jógee fi mu war a jógee dina yegg si Dakar ci jàmm ak salaam Ousmane Sonko incha allahu rabbi dina dugg ci Dakar waa Dakar nag pare nañ ñi ngi koy xaar mais nag ñoom ci liñ bëgg ni Ousmane Sonko du dugg Dakar dina dugg Dakar da ngeen ko bëgg a jàpp leen ko ñun loolu la ñuy ñaan ngeen jàpp Ousmane Sonko Macky Sall boobaa dina mel ni patas bu tàng mas ngeen a xam patas bu tàng nga sex ko sa làmmiñ gis nga sa patas bu tàng boo ko sexee nii lay def tël bu yàggee da nga koy yàbbi Macky Sall Ousmane Sonko ngi ni jàmm lay am incha allahu rabbi dina am jàmm yéen sénégalais yi taxaw leen massivement ndax Sénégal ñun ñoo ko moom du Macky Sall moo ko moom du bàyyi Macky Sall du Antoine Diome du Général Moussa Fall ñun ñoo moom Sénégal te ñun ñooy diriger Sénégal qui que ce soit du ñëw duñ diriger Sénégal Ousmane Sonko wëral ba mu neex la demal fa la neex te foo dem sénégalais yi génn wax ji cooli Ousmane la yow dundal ba mu yàgg. grand marabout tradipraticien bi di Thierno Hamidou bàyyi ko fee ci réewum Nigéria ñëw fi ci réewum Sénégal féete nag diwaanu Casamance ngeen mën koo jot ci 77 456 53 30 moom Thierno Hamidou day def bépp fànn seet day seet ci ndox di seet ci suuf soo bëggee sax mu fanaanoo la wax la say sarax nga daal di koy génnee sa biddu daal di fenk ba ci yow mbokk mi bëgg bayre góor ak jigéen wala jaaro bayra moom Thierno Hamidou da ciy def yu mucc ay ba ci yow mbokk mi nga xam ne say buntu wërsëg dafa tëju dawal daal di seeti Thierno Hamidou mu daal di lay tijji ca na mu gën a gaawee ba tey Thierno Hamidou fàttuwul mbokk mi nga xam ne dafa am jafe-jafe ci wér-gu-yaramam moo xam tawat ju mën a doon boo seetee Thierno Hamidou mu daal di lay saafaraal loolu ba tey yow mi jàng ba am say lijaasa génn réew mi daal di lay të nga am jafe-jafe kayit
da ngay daal di seeti Thierno Amidoune mu daal lay saafaral loolu. man yow mbokk mi yor ay terrain am jafe-jafe jaay ko daal lay të da ngay daal di seeti Thierno Amidoune mu daal lay ñaanal nga daal di koy jaay te na mu gën a gaawee. man mbokk yi kon kooku mooy Thierno Amidoune bàyyi ko fee ci réewum Nigeria ñëw fi ci réewum Sénégal fekk nag diwaanu Gambie doon ku yàlla may waaye ku yàlla baaxal ci lasraar ngeen mën koo jot ci 77 456 53 30.